mu nuyu nan salaamaaleykum mbokk yi xarit yi macha allah am di jàmm yi ak ñi fi teew ñëpp bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp ngir Aziz Dabala ndax seen mbokku jullit la man nag yàlla dafa defoon dëj bi daf ma fekk Touba biñ ma koy annoncé sama buntu kër fekk na ay 2 heures du matin la may dem Touba looloo tax xëy na gisuñu ma woon maa ngi nag jaale mbokku Aziz yi di jaale yaayam di jaale képp rek koo xam ne ay soppe Aziz nga di ko jaale association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal yàlla def nag fan yee dama juumoon sax ne kii laa nu mu tuddati ne da trésorière la mais daf ma fekkoon ma nekk stress bi jàpp ma mais man maay seen secrétaire général Pa Moussa di seen président donc ainsi de suite Ndeye Gueye ak ñoom Khady Diaw ak Aïda Nar Fall kon maa ngi nuyu sama mbokku artistes yi nga xam ne ñoom it ñoom laa bokkal liggéey bi bokk ak ñoom génération ñu teew fii macha allah di leen jox seen yéeguwaay di leen wax ne nag nañu xam ne Aziz doomu aadama la woon boo xam ne destin am yàlla moo ko defoon mu nekk danseur tey lii ko dal na monde danse yëpp monde kulli danseur national international metti na la kon nag nañu xam ne Aziz mi dem dafa am njaboot am famille damay focus rek ci Coumba Gawlo li mu wax ñu koy nuyu de passage ndax artistes yëpp bàyyi nañ seen liggéey ku ci mel ni Wally Seck barki démb annulé na lépp luy programme am ngir décès bi dal ci suñu kaw ndax nag musicien bi bu musiquee danse dafa am solo loolu ci biir spectacle kon nag képp rek koo xam ne ndaanaan nga ngay waykat ngay artiste di chorégraphe macha allah lii metti na la ndax Aziz dafa contribuer ci milieu bi nga xam ne yàggu fi waaye def na fi ay jéego yoo xam ne nit yàgg na fi sax te defu ko kon nag man li may focus mooy ci image am nañu wormaal image am te ko dem boo gisee kenn mënul wax boobu ba léegi ñëpp a ngi ci seen biir kër di am lu leen naqari kon nag ñi ngi ñaan ne Aziz ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci monde danse bi yëpp ñu respecté leen jox leen seen cër te xam ne ay doomu aadama lañ dañ doon liggéey ngir teral seen ay waajur lii ko dal nag ci toolu xareem la ko dal ci liggéeyam la ko dal donc ñun ñoo ko gisandoo ñëpp xam nañu li xew duñ ci àddu waaye tey lii doon suñu kàddu mooy ñëwoon jébbal suñu njaal jox ko association bi jël seen enveloppe nga xam ne képp ku am naqar dañuy ñëw wax dëgg yàlla dimbali la képp ku am bànneex dañ lay dimbali kon Aziz ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm yal na yàlla nag taxaw artistes yëpp yàlla defal leen tawféex te sécurité wu réew mi na gën a yokku parce que ku ci nekk boo tëddee sax xëy na doo nelaw ndax yaa ngi xalaat leneen dañuy ñaan sécurité na gën a yokku ci dëkk bi te ku ci nekk it na nga sécurité tamit sa bopp yal na yàlla sàmm leen jërëjëf. jóg leen. Khady Diaw macha allah ci association bi jëmati yéen lañ doon xaar pour ngeen wax yéen lañ doon xaar pour ngeen wax ñu woo fee ñoom Khady gars yi ñu ñëw ñu dal Khady ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. Khady ñu ngi lay nuyu di la jàll ndox ñu bàyyi la nga fësal sa njaal. waaw maa ngi leen di fay di leen nuyu bu baax di nuyu ñëpp di wax Siggil Ndigalé ñëpp laay wax Siggil leen Ndigalé di wax ne Aziz Dabala moom ñun ñëpp la metti macha allah yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi ndax nee naa bu ndox tuuroo ak bàkk rek moo ci des ñii ne dañuy rootiwaat ñii ne axakay ndax jar naa rootiwaat waaw ma bëggoon rek dénkaat nit ñi ñu delloowaat seen sago xam ne àdduna amul benn solo loo fi gis day jeex luy lekk as gor ñun ñëpp bu ñu séenee dañoo war a ŋaang loolu laay bàyyi ci société bi te ñu delloo si xel yi xam ne yàlla moo ñu fi teg te yàlla moo ñu fiy jëlee te bu ñu yàlla di jëlit na jël bu rafet waaw loolu laa amoon ci li may wax di jaale yaayam di wax ne ñun artistes yi am nañ loolu leen metti ndax ñoom ñoo ci gën a ñoom ñoo mujjee ñëw ñun ñoo nekkoon artistes yu mag yi jàngal xale yi yoon bi jàngal leen naka la ñuy doxalee ba dëgg neex yàlla ñu nekk ci yoon bi nag nekkin bu rafet ñu nekk suñuy doom nekk suñuy rakk xam nga bëgg lu ñuy def Aziz nga xamante ne macha allah ñëpp ko bëggoon man su ma koy xool dama koy xool ci kaw parce que macha allah da doon fecc ak feeling ak yëpp mu am talent macha allah
liñ naan nag cat du wees xëy na lii cat la waaye yal na ko yàlla defal xare ko àjjana firdawsi ndax mënuma sax yeggale di wax ndax fan yi yëpp suñu xol neexul ndax li ci xol yi bu wàccee ci oom yi kenn du dox waaye ñuy dénkaat société bi rek ak ndaw yi di leen wax na leen yoonu ndaw du gaaw te ngeen teey xam ne lu yàlla dig la ci jaamam dina ko joxe te ngeen def ne luy lekk asgor rek bu leen séenee na ngeen ŋaang ngeen teggu ci yoonu siratal mustaqim teggu ci yoonu njub loo xamante ne plus tard ci ngay mujj kon njëkk ci rek incha allah may dénkaat ndaw yi ñu góorgóorlu bu baax fonk seeni waajur teggu ci yoonu siratal mustaqim ndax lii moom ku ne mettiwul rek waa dalaa dalul waaw metti na ndax man mënuma sax wax wa dëgg neex yàlla ñu bari sax xam naa ne fii ñii ñëpp xamuñu ma ndax ba may feccal Youssou Ndour yàgg na man maa doon danseuse Youssou Ndour avant Pa Moussa di ñëw waaw Bercy yëpp man maa ko def waaw léegi nag dernière génération bi xam naa dañ ma mën a miin ak yooyu ndax man sama yitte bariwul ak samay génn bariwul moo tax ndax ba ma génnee ci aar bi génn naa ci waaye damay dund aar ci sama yaram la nekk waaw ma bëgg Aziz Dabala nag ci sama biir xol kon ki nga xamante ne moo yóbbu Aziz Dabala dafa mel ne ñun ñëpp la yóbbu waaw mënumaa yeggale nag xale bi yar na ko yàlla massa muy kàddu yu Ndeye Khady yëkkati nekkoon danseuse ci Youssou Ndour tey mu ñëw en tant que yaay waaye ñëw en tant que sœur Oumou Sow gis dégg leen kàddu yi ñu ngi koy rafetlu yàlla na yàlla fay leen merci waa presse bi yàlla na leen yàlla sax Seydou kaay Seydou wekkil caméra bi kaay Seydou kaay paraguma kaay fi rek muy kaddu yooyu nga xam ne moom la kii yëkkati ma bëgg a jël nag man ki nga xam ne suma xarit la suma tippo la Mor Kumba kenn ku ne xam suma diggante ak moom Mor muy nit ku baax koo xam ne sañ naa koo dab wax ak moom ndax nit ku baax la Mor ñu ngi lay nuyu di la jàllin bokk tey mi 8e jour Aziz Dabala ak ki nga xam ne moom mooy Wally ngeen doon indi seen kaddu njàll yéen waa association yi ak seen asaka yéene bi nga tàbbiwaatee fii nga xam ne moom la Aziz Dabala dëkk loo yëg en tant que être humain. waaw dañuy wax alhamdulilah bisimilah macha allah maa ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu ñëpp tey moom kontaan nañ trop parce que àdduna moom nii rek la nga génn àdduna say mbokk ak say xarit nekk ci yow dafa rafet tey moom damaa kontaan moo tax ñun association bi ñu ñëwoon pour njëbbal suñu jaal ci mbokk Aziz parce que ñu ñoo nekkoon bokk ndey ak baay boo ñu eggale ba noddu ñu bàyyi ba noddu bi bokk teelu noddu bi